su ma nuyoo Khalifa Sall nuyu naa Cheikh Thiam et j'en passe di nuyu suñu frère yi bokk affaire ndax ñoo ñu dara di jël nuyoo bi di nga teg si loxo suñu frère suñu xarit kese nga xamante ni seetaan bi dañuy taxaw. parce que suba nañu def ñoom noonu mën naa ne 1000 arrestations 0 réalisation mais bilan bi dafa am loo xamante ni dañ ko ci war a yokk mooy takkum jabar ak yokkum njaboot bi ñu toogee ba tey ngente takk ñaareel takk ñetteel Sénégalais yi ñoo def donc bilan bi 1000 arrestations takkum jabar yokkum njaboot 0 réalisation. ñoom bu ñu liggéey bu ñu jàngoon ministère Samuel Sarr nga xamante ni boobu am di jox Serigne Sarr di leen xel di dimbali yoonu mu boobu ñoom ñu ngi jàng waaye nag soo mun nga dëkk xamoo wane na ni xamoo intimidation saaga xarab tëj rek ngay nekk nii waaye fii moom fi naa ne neex jigéen ñi dinañ taxaw dinañ xeex ak ñoom dinañu faire face à ce régime de dictateur ba tax na ñun jigéen ñi ñooy yaay ñooy tànn li tax Ousmane Sonko nekkul président mooy dem suñu ko déglu ba tey mu jotee Adji Sarr dañuy exiger proche Adji Sarr mu ñëwaat parce que ñun jigéen dañuy xeex ko suñu borom jigéen yaay la mag la rakk la tànn la Ousmane Sonko ne la complot li ñëw leeral complot bi procès bi amaat Adji Sarr taxaw Ousmane Sonko taxaw Sénégalais yi xam nga xamante ne amnistie bi campagne nañu ni suñu demee dinañu dindi waa amnistie déclaration de politique générale dañuy dëgg dindi waa amnistie une vérité partielle n'existe pas toute la vérité li ñu war a nekk li ñuy wax mooy amnistie intégrale amnistie totale ñu approché droit bi purement et simplement waaye nag bu ñu fàtte événement yi ba mu am daa am lu ñëw woote mortal combat woote kersa woote bu dee sa yaay ni la deuxième vague sera dévastatrice ni damay jël sama lance-pierre dañu dem déloger bi Macky Sall ray ko daggate ko ñu def sama yoon bu fekkee ni dañuy wax droit wax toute la vérité dëgg mënul feeñ na kooku dem dañu am courage ñu dem abrogé loi d'amnistie bi totalement ku war a wuy ci wuy ci man nag li ma ci naxati mooy ki ñu yónni pour mu porte daa xam daa mun li mu def moom li ñuy wax hérésie juridique donc nga wax ci droit parce que lii am mosul boo demee tribunal da ngay ni je jure de dire la vérité et rien que la vérité toute la vérité lu tax nga bëgg ciblé lu tax nga bëgg visé la loi est impersonnelle et générale lan nga ñu ragal ñoom bu ñu fàtte ni bi loolu ki nekk ministre de l'Intérieur tey moo nekkoon commandant de la gendarmerie suñu force de l'ordre et de défense yi nga xamante ni ñooy garant de la sécurité suñu armée bi nga xamante ni ñooy garant intégrité territoriale nga bëgg leen ñëw bëgg leen xeex bëgg jël nëbb leen bëgg jël bëgg room làq la kon nit ñi ñu accepté ne que ñun ñëpp dinañu wàcc dem assemblée góor jigéen mag ak ndaw ak loi fekkee nag dañ koy def waaye nekkal ñëpp wuyu ci responsabilité ñu partagé ko ku nekk xam ne dina teg waaye boo mën ñoom ñu ci beneen bi mooy tere bi ñu tere ñenn ñi génn ci dëkk parce que seen yaay nee na 16 la liste bi 16 personnes xam
def na ñu def màcc ñu ne ko doone amul benn base légale boo xamante ne jox nañ ko pour ma bañ a génn amul benn notification juridique boo xamante ne jox nañ ko pour ma bañ a génn dañu def defu maam tey defu maam yaa ma neex ñu si jaay doole justice des vaincus ça s'arrête waaye nag bu ñu bett parce que ku toog ni bu ma joxoon 1 milliard moo dem màgg kuy dem màgg loolu ko ne donc loolu bett ñu ci beneen bi mooy licenciement abusif ANSD moo wax ku dàq benn salarié dàq nga 10 personnes 30 000 lañ kon créé nañu 300 000 chômeurs sénégalais ñoo xamante ni ñoom nañu yaakaar seen waa kër ñoom ñu moo leen doon jox dund ñenn ñi ñoo doon fay seen location ñenn ñi sax yéen nañu àndaloo ba ngeen jël yow ngeen dàq leen ndax lan coloration politique pourtant am na ñu fi nekkoon ngeen jox leen doon waxtaan tey ñu nekkoon si régime nekk seen i ñoom di leen jox ay information ngeen di yàq dàq leen ko parce que Macky Sall c'est parce que Macky Sall dafa am yërmande ci nit parce que Macky Sall dafa bëgg nit parce que Macky Sall dafa am ci loolu lay ko topp bu ñu defee plan bi ñuy wax agriculture di wax élevage di wax Macky Sall ci te waxuma ci pêche may doog ko dëgg genn nekk nappkat ma ci waxu ñu ma jàmm 1989 bi événement Mauritanie yi amee dañoo jëli doomu Sénégal yi dañ dugg leen rapatrié bàyyi leen mu dem problème am Mauritanie Macky Sall yónni ko Macky jox ko ay moyens ni que jëmal ci li doomu Ketar yi fa nekk ngeen uti leen ñu doogay waxtaan bala coow di faa bala ñu leen di gaañ bala ñu leen di bi mu ñëwee yemu ci 600 000 familles enchaîné mu ne def na waay mu def 4 ans gratuité de licence de pêche ñu ne def na waay moteur yi am na bi ca 3 millions Macky Sall ni boo ko jotee joxe 2 millions may fay kooku mooy Macky Sall barki dem ministre de la pêche dafa ñëw dal ñu ne ko pêche bi licence de pêche mu ne mënu ko ci dara bu ñu bett président mënu kële na nangu na ko xam na ko wax mais na xam ni Sénégal kenn du ko dirigé na am honnêteté na am courage su mënul yor réew mi dem assemblée def référendum joxe ko wala nit ñi dinañ dem conseil constitutionnel alaame ci ko ba ma xam ne doonee benn bàyyi suñu réew front bi nag 83 partis am na ñu nekkoon ba toog am na ñu nekkoon Yewwi am na ñoo xamante ni ñu ñëw seen parce que l'heure est grave Sénégal fi mu toll kenn xamatul lu nekk première dame bi fi nekkoon Marème Faye nga xamante ni mooy soxla doomu ndey nga xamante ni c'est une femme exemplaire nëbb na Sénégal ku nga gis bëgg ko fonk nga naw à l'étranger fu mu dem ñu fonk ko naw Macky Sall mi gisee haut le drapeau du Sénégal tey Sénégal kenn naw la boo rappee dugal Sénégal da lay bindal un peuple un voyageur un bateau et des matériels foofu la Sénégal soo demee Google nga tapé Sénégal dañ lay bindal un peuple un voyageur un bateau et des matériels ñu nag suñu cër mooy xeex ñu delloo Sénégal xam na ko Sénégal fi Macky Sall yóbbu ko ñu foog fi nga Macky Sall yóbbu ko ñu naw ak ci Sénégal bi démb rek doy na mi sax wërsëgu Sénégal sax kenn santiratul le Sénégal ku nekk naan daa dem à l'étranger loolu la nga ñëpp si parce que kenn gënul ñi fi nekk ñi fi nekk nag ñun duñu toj ñu tabax ñu parce que ñoom nekkew ñu fi bu ñu ngéntee seen baro ci kër du ñu teg xeer du ñu teg bant du ñu teg ñun du ñu peinture du ñu tabax dinañu wax a wax a wax a wax ba mandat bi jeex ñu dem Sénégal parce que ñoom seen gouvernement moom ak góor bu ñu fenn bu jàpp kenn yow dina
criminaliser l'homosexualité